ndax li Malherbe bu bind Montaigne bind ko ak Ronsard ak Pierre Corneille wala Joachim du Bellay ndax dañoo gën a xereñ sëñ Moussa Ka sëñ Moussa Ka leen man li mu bind kenn xamut lu mu doon bind nañ lu nekk ku mën a dem bay bind ba xam meññeet yi saxoon ci Bawol mu bind ko ci aw way ni mu jafe Cheikh Samba Diarra la biñ ñee ko yan meññeeta fi sax sëñ Moussa Ka rek mu daal di ubbeeku daal ni béppun newun ngi gisun kàddun daqaarun wa féex sumpun xureelun wa xël ron rëb-rëbun ngeeru dimbun wa déemun wa looro soono népp ni bu xaa sengun bi béntaña rand darkasun yiiru ratun wa wuulun wa kaw sun guy wa mbéy gi la xaa foftan wewen sawat saab-saab ak sa biiru garab yi lay wax garab yi te ko way ci waaw ci aruut nga xam ne dolloo waaw ci ñi jàng misaan bi ci xam-xamu ilmul aruut garab yi nekk Kajoor ak Bawol mu yooyu lay jàmmante fanweeri garab ak ñett mu woy xoolal bi muy woy njuuj njaaj sëñ Abdou Samad maa ngi koy ziar mu sëñ sooy bi woy wu mu bëgg la fu mu bëgg seen ma waxal ba leen njuuj njaaj waaw booba day doxantu guddi dégg ñu yóbbu benn séet naan ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj ndax jigéen ñi bu ñu yóbbu seen mbokk dañ koy taaral ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj rawatina bu fa fekkee wujjam sëñ Moussa Ka dégg ko rek sëñ Moussa Ka dégg loolu rek mu def ko xaal mu nit ñi xamuñu ki ma àndal man dëgg la daal di wëlbati léegi taasu loolu taasu la mais xeerañam a tax mu jël taasu def ko woy déedéet moom jublu ci foo da koy def woy moom ndax nee na homme de tenue bii maaj xam ngeen maaj ni muy maaje boo ko seetlee kuy julli ñoo niroo ay mouvement waaye maaj te dara àdduna lay waaye julli nag yàllaa ko digle mu ni kon tam nit mën naa jël taasu créé ko ba muy woy wu rafet da am maanaa boo ko woyee sëñ Tuuba mu daal ni dafa dégg jigéen ñi dem ni ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj mu gestuñu leen sëriñ bee jara àndal bu leen njuuj njaaj daal ni na ngeen déglu ma dellooti fent ab daaj ba zaayir sa di baatin jullee gënuk maaj dëgg la damay wëlbati mboolem wayi ni soodaan ba feem yépp di baatin bu jar di seetaan dama romb ku céetal mu naan ma kaay laaj ku jiital ki ma jiital lu la neex laaj ma seet mbir ma mu jiital jarul ay ngaañ ma faf jug ni ko tuubal malaaka day gaañ te ànd ak ki ma àndal nu dem ba Tuubaa faral jébbulu moo gën torox su boobaa defal ànd bi yàlla ak sëriñ Tuubaa la yonen di sa wommat nga jublu Tuubaa ilaa baari ukum yaa unaasu tuuboo wa koonoo maa cheikhi lahoo aniiboo mu hayyaa uka badri ne leen ko taaféer xawaa jëw heure usnin ma may ko téeméer ku seetal ngërëmam de lu la neex laaj da ngay saafu di ceebuy naloo puuj paaj ki lee jar di ko woy mooy xadiimu adnaan te maa di géwélam moo saleng lu mbaa jar abool faadili xaqan xadiimi taaxa wala sibtu habibi wa naa la jaaxa sëtub balla balaa wax ndekam xamoo daam yaaramub sangu mbàkke sangub sëriñ ndaam caqub kër maaram mooy diggal ba nuy raas ya teew ak ñi fi teewul asal du seen maas ma way ndaama la gàttoon te gétti waa faas te raw yaarabu faas ak rijaalu muk naas ala lam tara ay naaya misla cheikhi kamalan wa jamalan azala waski sëriñ bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas jurum gës wala mu wax danaa ko njambaas ba ngeen xam ni sëriñ bamba laa diram mbaas sëriñ bee jarawoy mbàkke moo yayoo taas damaa yeb ci saxaaram te laaju may paas sëriñ bee ko niroog Moustapha ba cib móol te deexul wanguloon si taxul ba di ñool jërëjëf jërëjëf tey na muy jateg maar sa baatam Ablaye jërëjëf tuutiwuloon gàttuloon ba di tuuñ dadaa ree du ko kekkul dadaa saxoo muñ di dem ba mu yàgg mu ni fitam waa gën a rëy mel ni Abdou Jàmbaar amul soxla ci capitaine wëree bi soldat daal ni borom taar bi le semmal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan bu tawreetu ñëwaatoon mu far di Musaa bu injiilu ñëwaatoon mu doon Isaa sa géeju xikkamit raw na géeju Luqmaan sa waxtaanu xaddiis it sewal na Luqmaan xasaayit yi nga taalif mu ne su koo móol ajaayit yi nga feeñal mu ne su koo jeel daal di sa mbootum xalimaaraw da buusu Musaa te wéy deeye nga dekkal te woon na Isaa nde koo tifle sa lor wi tufal ko busra mu tàggoog lori dunyaa kazaaka oxra la nooyin yebe gaalam nga fulku mas'uun la saawaay defi taalif te fulku mas'uun la Ibrahima def taali gaa yi Nemroos nga def gaa yi doon wax ko maa ki même chose maqaamaatu ga xaabat li man tajalla anil jiili fa waylul li man tawalla karaamay tiijaane sa tàmbatil peeñ maqaamam jaylaani ca banwa ngay xeeñ maqaamam juney dëg mbooti tay fóor ci sag raw nga ko làmboo tax ci la foor karaamay wàllu yéey sa mbuubitum néeg place yi ñu war a màggal la say goney toog kooku jërëjëf ñooñu mag ñooñu dama ko dama jërëjëf Ablaye
ñu déglu Ablaye Lam. waaw jërëjëf. ñu déglu Lam. Ablaye jërëjëf yaakaar naa tontu na laaj bi nga xam ne moom la. waaw tontu na waaw kay laaj mooy. est-ce que jotul nag ñu jàngale Serigne Touba ci daara yi. waaw loolu la laajoon Ablaye. ak itam des na. indi nga léegi mbedd yu ñu tuddee Serigne bi. waaw ak mag ñu baax ñi. waaw jot na ñaari rakkay ndar yi julli place Faidherbe ba. ñu tuddee ko sëñ Bamba. buñ ko tuddewul it moo ko yeyoo. dëgg la dafa jot sëñ Ibrahima Diop Massar nee na ko laxat aqamta bi ndar. wax kay bàyyi. xiinan tuzilu biha daa addalaay min ahli shakki wal fanati bi nga taxawee ndar nga daaneel ay fen. wax kay bàyyi. daaneel kéefër yëkkati islam ci bureau gouverneur kon jot na ñëpp xam ne yaa yëkkatee islam biir ndar. ndar la ko taalibi seex bu mag di Serigne Modou Ndiaye maa béy. Amadou Ndiaye maa béy. ku ñàkk ki ñaanta baax. dëgg la. xoolal li mu wax Serigne Touba. inni uwaddixu xillan maa ujaalisuhu illaa wa zuzia an qalbi bihil kasalu inni uwaddixu nadban aaliman wari an man in adatta suyuuqal jiili fal awalu nee na tey maa ngi tàggoog sang boo xam ne mësumaa gis jëmmi sëñ Touba lu dul gën naa sawaraat sama diggante sama borom tey maa ngi tàggoog sang boo xam ne xaadimu rasul su ma doon lim kilifa yi jamono yëpp moom laay lim premier te du ma ko wutal deuxième. la lii wax ju rafet la. Amadou Ndiaye maa béy. kon ndar. la sëñ Touba yëkkatee islam. dëgg la. te kat sëñ Abdoulaye Lam. dem nañu tey ba ndar lañ koy màggal le 5 septembre 1895. am na dëkk bu nekk Amérique. defe naa en 2015 fayal lañ ma bee ba fekk leen fa defal leen conférence ci Serigne Touba ndax booba dëkk Saint-Louis la tudd Saint-Louis Missouri. nga xam ne ñoom Saint-Louis gi rek a tax ñoom comme dëkkee nañ ko. ñun dañuy màggal bis bi sëñ Touba defoon Saint-Louis bi ñoo bokk tur. kon jot na li nga wax. ñu joxaat Serigne Touba àqam. te xam ni Serigne Touba du problème mu tarixa déedéet. Serigne Touba du problème mu deru nit ku ñuul nii la mel déedéet. Serigne Touba toggam mii da koo yekkal képp ko am ruux. ndax bi muy ñaan kat yemalewu ko fenn dafa wax ni yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa hadiyan radaa. dëgg la. yàlla koo sàkk mu am ruux na nga ko jéggal. kon kooku yéene na ñëpp njéggal. li nga war a laaj muy concorde tam social. ñu war a ànd nekk benn. sëñ bi def ci liggéey bu am solo sëñ Abdoulaye Lam. waaw mooy deuxième partie bi. ñaareelu ponk waxtaan wi muy concorde sociale. waaye dañu wax ne boo joxee sag ndaw sunu borom. mu téyel la sag mag. waaw waaye Cheikhul Khadim ci yërmandeem ak ci mbaaxam. yaakaar naa ne ci tasawudu sixaar. mag moo xam ne nii itam sag ndaw dala rëcc. yaakaar naa ne sëñ Touba ci yërmandeem. wax na ne ndaw loolu ni mag moomu. war a daboo ak ndawam pour mën a mucc ëllëg. te yooyu yëpp dina ci firnde. waxuma wax ji waaye jëf na ko. am na ñoo xam bi ni ñëw mag lañu. am na ñoo xam bi ni ñëw sëñ Touba ay buur lañu buur. dem nañu ba ceddo gi sànq na leen ba faw ñu dem ba gindi ko ci sëñ Touba ñëw mu def leen ay seex. am na ñoo xam bi ni ñëw ndaw lañu mu yar leen ba def leen ay seex ñuy dimbali ay réew ak i nit. ala dokkat. waaw ku ñuy wax Abdoulaat Lo. waaw. ne mi ngi laag Roos di dafa liggéey ay kër. ne jox na la ci kër. ak saa ci Touba ca kanam la bokk. Touba ca kanam fu muy tukki ñaare maa ngi moomee ànd. waaw ak sëñ Abo Bousso ak sëñ Fallou Ndiaye ak waa Touba ca kanam. Abdoulaat Lo ne jox na la kër ca laag Roos. jërëjëf boo xëyee ñu ànd mu won la ko. jërëjëf yàlla ko yàlla fay. demal. yàlla la yàlla fay ci kërug àjjana. waaw yàlla la yàlla fay kër gu mag ci aljana nga dund 100 ans boo ba nga dund 100 ans sans ordonnance door caataa bi sa kër. del si sëñ bi. waaw. ma wax ni loolu mu wax. yemul ci wax mii da koo jëf. ñaata ñoo fekk ci sëñ Touba bi ñuy ñëw di mag. Cheikh Maba Awa Ndiaye bi muy ñëw buur lañ ko nguur lañ ko proposé buur la. waaw Maba Awa Ndiaye. Maba Awa Ndiaye bu Saalum kër Maba. sëñ Touba ni ko bàyyil nguur gépp boo ñëwee ma def la mbër ci nguuru yàlla gi. mu ñëw def na ko tey mbër ci nguuru yàlla gi. kon am na ñu ñëw di mag am na ñu ñëw di mbërum làmb am na kook bi mu ñëwee mbërum làmb la sëñ bi dañu ko yow mi doon bëree daan ndax daan nga ñeenti mbër yi. ñeenti mbër. waaw fekk boobu mën na alxuraan lool sëñ bi mu ni sëñ Touba yan ñeenti mbër sëñ bi ni ko jàngal sootul munaafiqun ba mu àggee ca xaaloo nashhadu sëñ bi ni ko xif taxawal mu daal ni
taxaw naa sëñ bi ni ko nashhadu ndax xam nga lu muy firi mu ni sëñ Tuubaa bëgg naa koo xam sëñ bi ni ko nuun mooy nafsu bakkan siin su tooy si mooy shahwa dégg nga mooy seytaane mooy seytaane mooy iblis xël kubéer gi mooy xëwaa mooy bànneex deel gi mooy duniyaa mooy àdduna yow mi doon bëreeg mbër yi di daan ndax daan nga ñeenti mbër yi bakkan seytaane bànneex ak àdduna mu ne ko mënaguma leen daan dem mbàkke daanuma leen mu ne kon matoo mbër mbàyyi lii lépp ñëw ma àggale la moo tax Seex Sàmba Jaara Mbay mi dégg sëñ Tuubaa lool waaw kay bàyyi ba mu koy woy ci wolofalu gànnaar mayit ma wax ko la mu doon moom it mu def ma la ma doon